dhikra inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu la hafidun inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu la hafidun nee ñu yàlla dafa fonk boppam ba bu dee wax dafa naan nun yàlla ñu def ci boole waale tout un système waaw moo tax li mu wàcce rek mooy mujj parce que système bi yépp lay xëpp ci loolu waaw wa inna lahu la hafidun nee na ñun ñooy assurer continuité bi waaw loolu wax na ko pour wax la ni nag moo koy mujje ba tax na kon nañ naka la ñuy def ba médiation am diggante culture bi ak mémoire bi kooku defe naa du ñëpp ñooy mën a am kàttanu def ko te foofu la ñu toll tubaab yi imposé nañu seen système bi tudd culture yàlla proposé nañu système am bi tudd mémoire est-ce que am na ku mën a taxaw jouer rôle médiateur bu fekkee ni rupture dafa am bu fekkee rupture am na ci juróom yi rek la culture bi mën a defaroo bu ko defee mémoire bi moom ci ñett yi rek lay mën a defaroo parce que moo yenu àdduna bi moo yenu alam bi loolu moo tax su ko defee mais du caaxaan waaye itam ki ñu fab bi xamul ni du caaxaan xamu ko moom moo wax la ko te du ko xam mukk abadal abidin mag ñi nag am na lu ñu def ci ni ñu waxee ñoom te feeñ na ci seen hymne de l'espérance parce que ñoom hymne duñ ko chanter sañuñu ko duñu dem ba ci kanamu yàlla di ko way sañuñu ko waaw dañuy réciter parce que ñoom nañu réussir nañu loo xam ni mën nañu tudd ni performance la mooy fexe nañu ba minorité bi waroon dem aljanna soppi nañ ko mu nekk majorité kon wàcc nañu waseet moo tax man ma defe ni koo mën a joxoñati ni safara la jëm kër mooy argaw ma ni amati na ci kaw suuf mais nag fokk ñu nangu la mu tollool ci coono te mooy ñu organiser jahannama ci kaw suuf il le faut absolument sa jabar di sa jahannam sa xarit di sa jahannam sa kilifa di sa jahannam sa correspondant di sa jahannam il faut que nga accepté boo ko accepté wul torox ba totoorat waaw te doo dem waaw mais ñu sedd la àjjana jar na ko waaw jar na ko parce que àjjana mën nga fa tëdd 10 milliards d'années waaw fii boo fi amee juróom fukki at ñu ni màgget moo tax il faut que ñu organiser suñu jahannam fii ci kaw suuf ndax al mu'min nag la yadxulul jannata marratayn on ne franchit pas 2 fois la porte du paradis mënul nekk waaw kon nag buñ la mayee àjjana ba mu jeex nangul nag organiser sa safara ci kaw suuf waaw boo ko defee daa xam fooy jaar sa jabar daa xam fooy jaar sa xarit daa xam fooy jaar sa wayjur te ku ci ne jahannama ci yow la parce que du la woon mukk lu dal sa xel waaw te boo dalee ci kawam nag toj musiba baaxul foog nga accepter ko ndax Maodo dafa ni muñ amatul yéeg na mais mag ñi ni muñ amatul mais tey am na te tey ëpp njëriñ muñ parce que muñ gëj la te tey dafay litteeku boo ci tegee rekk stratégie bu mu manti doon
li nga am satisfaction boo teeyee boo teeyul nag moom ngay yeeyu doj benn xad yudrikul mutaanni baada xajatihi waaw wa qad yakunu maa almustaajili zalal waaw Sëriñ Aline Gueye nee na baadiya bi kulliya la waaw nee na baadiya bi kulliya la waaye nit ki dafa la yonent bi nga xam ne nitu mesure la looloo tax mu ni la boo teeyee sa lenn soxla dana faju waaye lim ci jublu mooy sa lépp soxla dana faju waaye rek nitu mesure la foofu rek lay mën ñëpp waaw te lu mat a bàyyi xel la nit ñi nañu organiser seen jahannam nañu xam ni seen xarit seen jahannam la nañu xam ni seen jabar seen jahannam la looloo fi nekk sëñ Babacar daf ma ni doom noo leen ëpp chance parce que ñun suñu xaritoo ñemeente la woon yéen seen xaritoo ëkkoonte la catastrophe amul ci kenn ku am xarit wóoloote xarit ba amul waaw kon nag organiser wóoloo dikku gi lu bon mu rafet bokk waaye dangay xatari li ma diw def li ma diw wax te fekkee jaru ko nag boo teeyee tuuti rek gis but waaw waaye boo nee rekk ëpp li mu ma dara